am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko man gisuma woon moo tax ma xam ne nit ku nekk am na jikko. Sëñ Sall. ah Papillon gëj naa laa gis ci. waaw liggéey bi rek Sëñ Sall. liggéey bi rek ma xooj. alhamdulilah. ana sa waa ji mbaa mooy mi ngi avancé rek. Junior waaw ndaxte loolu sax maa ngi ciy tuub ndaxte li nga ma waxoon lépp jëfe naa ko te ba ma ko jëfee tamit yàlla def na ci xéewal def na ci sutura soo xamante ni si moom ay mbiram yàlla def na ne mi ngi commencé yeewu. alhamdulilah te mi ngi avancé bu baax alhamdulilah. jërëjëf gis nga ndaw moom. su tollee ci liggéey. day liggéey. dëgg la ndax loolu foofu la jamono ju toll. waaye it di wut ay ñaan di musul daf cee baax. dëgg la di bañ a yéene kenn lu bon. di bañ a def kenn lu bon. loolu si def cee baax. ah yow day wax dëgg yàlla du ma def lu dul rek di la sant di la gërëm ndaxte ku ma jàppale nga sama àdduna. ku ma jàppale nga ndax saa yu ma jaaxlee wala saa yu ma sama xel tëjoo rek ci yow laay ñëw nga gindi ma bi loolu amee nag kii yàlla dafa def ma gis ko bëggal ko sama bopp. naan la sama donga la. waaw ndax dafa mel ne ci turam nga jaar. sama donga la. Marème il faut ñu waxtaan waaye waxtaan boo xam ne mën naa ni mësuñu waxtaan ci façon bii may waxtaan ak yow tey ma lay ñaan nag ma comprendre bu baax a baax Marème est-ce que xam nga ni am naa doom. dégg nga. ma ni est-ce que xam nga ni man am naa doom. yow da ngay gént yow yaa ngi fii toog waxaatal dégguma li ngay wax de. Marème géntuma jaxasoowuma ijaawalewuma tamit. yow. am naa doom. nga ne yow nga ne am nga doom. doom xaaral nga koo jënd. déedéet loolu mënut a nekk. yow nga am doom man xamuma sama yaay xamul sama papa xamul du mbokk du xarit. amoo loolu waxal waxu nit wax ma lu ma mën a dégg. waaw loolu la dëgg la parce que bi ma koy am kenn xamu ko waaye Marème umpale woon ni ay jamono je me rappelle sax mooy moment boobu mi ngi fekk nga xaw a tawat nga xaw a feebar moment boobu fekk ma ci situation yoo xam ni il fallait que ma jël soxna ngir bañ a def erreur. ñetti weer a ngi nii ñu koy wër mënuñoo fexe ba gis ko. moom mi keroog ba ma nangoo fii téléphone am boobu lañ ko gëj a teg bët ba tey. te baayam daf ma koo dénk. daf ma koo indil pour mu sàkku xam-xam. waaye moom deful lool de. bu moromam yi di jàng mi ngi ci téléphone am. bu moromam yi di jàng mi ngi ci écouteur yaa ngi ci nopp bi. te ndaw bu tolloo ci jàng te jàngul lu muy def. kenn xamul. ndaw bu tolloo ci sàkku xam-xam. te sàkku ko lu muy def. jamono ji ñu toll xale yëpp dañoo war a jàng alxuraan ndax dafa am solo. ndax kat alxuraan mooy tey alxuraan mooy ëllëg. waaye moom lu deful lu dul xawma ay way lay def xawma lu mu doon. moom mii de
dafa am bis ma ànd ak sama frère boobu ma lay wax junior ñu ngi ko romb fële mu toog mu amee biir yu metti nag bu ko sonal lool yóbbu naa ko hôpital def naa rajo def naa scanner def naa lépp mais yàlla dafa def nag ma gis ko rek bëgg ko sama bopp te yàlla tax xam nga loolu day am ci ay nit. lii moo indi ma jëloon soxna yàlla def bi ma ko jëlee yàggul dara mu wan lor ba ma am ci benn bant waaye nag famille bi kenn xamu ko woon ndax dama ko nëbboon mais nag ma dem ba mu yàgg nag ma xam ni nag maa ngi def erreur bu rëy ndax doom jooju tey soo demee ba xam ko ci àll bi dinaa la gën a bett moo tax ma ni naa la ko yeggee. yow nee dangaa amoon jabar nga am si doom nga ne damaa bett dem ci sa ñàkk kilifa ak sa bew yow nga am ay waajur nga juddoo fi nga war a juddoo yow nga dem ba am doom si àll bi yaay yëgul papa yëgul man yëguma li ma gën a naqari yow nga ne am nga soxna Marème yow amoo kilifa Marème déedéet bu taxawal déglu waa xaaral ma ñëw déglu ma wax la man damaa yaakaaroon am naa kilifa bu mat kilifa tegoon la foo xamante ne teguma fa kenn depuis sama papa bi mu fi jógee ba tey ma lay xool comme bëtu papa ndekete yow fa sama papa jaaroon jege woo fa sax ba fay teg sa tànk. Marème soo ma comprendre dina déedéet amul comprendre. Marème xam nga la moo tax dag maa bett tey man damaa def nu am naa koo xamante ne mag joo xam ne sagukaay la yow nga mën a dem takk jabar ba am ca doom déedéet lii mënta nekk waaye. Marème loo wax yàlla xam na ni nangu naa ni dëgg la. ma gis ko bëggal ko sama bopp bi loolu amee yóbbu naa ko kër ga ñu toog am na lu ñu waxtaane lu bare xale la boo xamante ni si wax dëgg yàlla man bëggal naa ko sama bopp daal. te bu ma sañoon comme que mbir yi demee na noonu nga jël ko dénk ma ko ma teel la ko. ah moom de dafa jël yoon woo xam ni yoonu bàyyi wala. dëgg la. waaye papi. doomi mbër taxuta doon mbër. dëgg la. te moom alxuraan jàng alxuraan lañ ko sant. te gannaaw da nga ni dafa bëgg way. te gannaaw jéem nañu def nañu lu ne. dóor naa guddi dóor naa bëccëg. dóor naa suba dóor naa ngoon. waaye xam naa ni kii alxuraan ji du dugg ci bopp bi. te gannaaw gis naa ku ko bëgg a dimbali. te ku ko dimbali man la dimbali. ku ko dimbali baayam la dimbali. da nga may rek ma waxtaan ceeg moom. ndax kat dénk la nit taxul nga moom ko. dëgg la sëñ Sall dëgg la. da nga may ma woo baayam. waxtaan ak moom. lu mu mun ci wax dinaa la ko wax. ah jërëjëf sëñ Sall kontaan naa bu baax a baax ci kàddu yi ndaxte ay kàddu kilifa rek nga fi joxe. mais umpali woon alal saytaane la te tolloon naa jamono joo xam ne jigéen daw na wut si ma àdduna wut si ma lépp daw songu ma ni lii pour ma mucc ci faw ma takk soxna lii moo obligé woon ma takk ba ngay takk soxna waxoo say waajur. boobu situation yi ma nekk mënu moon wax kenn dara. nekkoo ci benn situation xaalis jay la nga yaakaar ne yaa moom àdduna gis nga seen yoon boobu nga tege woon journée sax mën nañoo sant yàlla ndax xaw ngaa soppee ko tuuti mais mbaa xam nga ne fa nga tegoon sa tànk baaxul mbaa xam nga ne tey doom ji nga am du doomu bànneex doomu gàcca la. wax loolu. an kay ndax dangaa takk jabar nëbbu ko nga am ca doom tey sa yaay yëgul sa papa yëgul ak àdduna ni mu guddee tànk ak àdduna bu xat bii nga nekk ak sa soxna toujours muy rayante di xuloo di xeex ndax bëgg am takkandee ndeka yow yaa ngi yor li nga yor ne mii xal moom toog di ko sonal ci kër gi. def naa erreur de ndax waxuma ko kenn waaye lii kon yow nëbb nga lu la loolu. déglu ma lii li tax ma wax la ko dafa am lu tax kon lii war na laa leer ni kon soxna si na bàyyi wax ji muy wax te dem faju ji. déedéet man lu wokkul dërëm wokkul. sa soxna dara dalu ko. déglu ma rek Marème daa am loo réer demal nga wax ak soxna si sa jabar la demal nga toog ni ko man góor dëgg laa te yàlla may na ma takk ndeer moom li muy xiiroo ak a ŋaayu ak a tëb ak a dal na dem faju ji
boo ko bëggee demal nga wax ko loolu. ma bëgg ko mooy ma bañ kaa wax loolu man du maa lay yëggalee sa def bu ne weng yow nga dem lijjanti sa jabar lijjanti sa doom ba am ko man ma ñëw ci sa soxna ne ko sa borom kër mus naa am soxna mus naa am doom suñu diggante di am nu mu mel yàlla tere lu ko neex laa ko waaye du ma am lu koy dal sama kaw te moom moo waral loolu kon tey su lu mel ni amee war nga mën a taxaw taxawaay waajur dem si moom ni ko hé arrête oui ndax dangaa denc sa sutura ba nga xam ne sa suturaa ngi bëgg xaawee ko nga bëgg man ma defaral la ko lan moo taxoon nga nëbbu ma ko man dañ lay ngay waxuma dara mais kumpa googu say waajur génnee àdduna nag ñu ne woon siiw yàkkamtee gis seen sët muy daagu fii nit ki lan la mën a am ci àdduna lu kawe lu dul doom. Marème dama yaakaar ni su ma toogee ak yow wax la lu mel nii danga ma wutal solution mais pas nga toog. balaa ma lay wutal solution dinaa la wax dëgg ndax nekkoo ci dëgg tey nekkoo ci dëgg ëllëg te dara waral ko lu dul judduwaat ndax xaalis. d'accord naa nekkuma ci dëgg ba ma koy def situation ba ma obligé ba ma def ko dafa am lu tax. man nag xaw ma woon ni nii la demee ndax moom yàlla moo def rek mooy li ma la wax sànq ma am ay cofeel ci moom su ma ko gisee day mel ni sama doom laa gis wala ma gis ku ma bokkal nday ak baay su ma xamoon ni fii la nekkoon ci daara ji sax amaana balaa ma fee ñëw woole téléphone ba noppi waaye xaw ma woon te ku ne xam na ni mbir moom boo ko xamul rek xamoo ko léegi nag bëgg naa bu fekkee ni waaye juróom wu góor ngay waxal nga jàppale ma ci loolu noonu mu dénk ma xale bi ndax xale bi moom yàlla def na ni man bëgg naa koo jàppale te bëgg naa koo def comme ku ma bokkal moom laay waxal incha allah rabbi baayam dinaa ko woo te it ma bëgg sa xel dal ndax lii ko dal bu soobee yàlla la yàlla mayoon bu dee deñul incha allah dina deñ ah loolu de moom boo ma ci dimbalee di nga ma defal lu ma gënal sama àdduna ndax dem naa hôpital def naa rajo def naa scanner def naa ay analyse def naa lu ne ñu xool ba sonn ñu ne gis ñu dara lu mbiri hôpital ci la ma sama xel nag yeddee ni ma est-ce que doo delluwaat ca sa waa ja nga xamante ni saa yoo jaaxlee ci moom ngay dem looloo ma womat ba ma ñëw fii incha allah su la yàlla may woon su deñu incha allah biiram bi dana deñ incha allah loolu bu dañee te boo fi jógee dinaa waxtaan ak baayam lu mu ma wax dinaa la wax ndax yow xale bu baax nga ku fonk liggéey nga te ci loolu rek ngay dox xawma la ci caaxaan dëgg la incha allah dinaa def loolu jërëjëf sëñ Sall te nga installé ma ci bu baax yow bul wax dara ci waay juróomu góor bul wax dara dimbalee ma loolu rek sëñ Sall dinaa la ko defal jërëjëf kontaan naa jaajëf Fatou kontaan naa jaajëf kontaan naa jaajëf sëñ Sall léegi nag loolu yëpp passé nañ demal nga wax ak sa jabar ni ko li may tëb di dal mu toog xam ni feebar bu ñàkk am doom bi fi xew du man mais moom la mu faju ji dégg nga li ma la wax bu baax. bàyyi nga ne moom dara dalu ko. da ngay doctrice nga yow. jàppal li ma la wax. déedéet na dem mu faju ji. dara dalu ko. na dem faju ji te du ma ci nekk di détail di jotagul mais dara dalu ko. waaw baax na dara dalu ko. dara dalu ma. waaw d'accord naa ne yow dara dalu la. moom it dara dalu ko. waaw baax na. waaye man gis nga kër gi dama fi nekk di defar ba keroog ma fiy génnee mais duma fi yàq dara. bu la defar taxee jóg nag demal nga defar loolu. ma defar ma xoolal sa borom kër mus naa takk jabar mus naa am doom yow yaa wéeru. madame lii laa ne woon naa la woo ñu waxtaan ci en tant que sama jigéen. wax naa la yow ci dëgg. pare naa ci. bu la neexee. kon baax bu la neexee nga pare ci mais yow defe yow tey am sa doom jooju ana doom jooju tey su ma doxoon ba dajeeg moom ci biti wala mu dem ba dara am lan ngay wax nga doog a toog ne miir lii ngeen di def ngeen war a bàyyi. gis nga doom lu ne mun nañ koo nëbb ba mu des doom kenn du ko nëbb te du kenn ku dul jigéen ñi yow nan ngay nangoo nga ne jigéen juddoo fa nga war a juddoo ngay nangu ñu lay takk gisoo sa mbokku jëkkër xamoo sa mbokku jëkkër gisoo moom kenn lu dul xaalis gis nga ku ci bàyyiwul xaalis ne la laax lakk la tey yaa ngi ni ana doom ja sa kër gi li muy yaatu ana doom ay fleur de fi nekk ak ay poupée ak ay lu kenn xamul lan moo fi nekk yow bàyyi ma def nga ma lu ma naqari tey. Marème man dama ñëw wax la loo xam ni soo ko xamee danga cee war a taxaw jàppale ma ci mais pas nga may indil beneen problème yow yaa ngi may étouffé yaa ngi may indil yeneen problème déjà lii gasal ay ana doom ak ana nangam suul te wax kii ni ko sama càmmiñ mu ne la naam nga ni ko am na doom li ci des nag mooy yow nga dimbali ma ci solution laay wut dimbali ma demal nga jàpp ko nga waxtaan ak moom ngeen régler problème bi mu faju ji mu neex léegi demal nga waxtaan ak moom
yóbbu ko mu faju ji parce que yow yaa ko war a mën a régler mu jeex. du maa ko war a régler. waaw danaa ko régler. lii rek laa bëgg ci yow merci beaucoup. ñu teg ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doon lu ma defal lu rafet da damay jéem dangaa xamal des fois nga ko xalaat yaa ngi ñëw ba xool xool damay liggéey waa tuuti rek te jël sa allo waaw non mais damay génn nii su ma ñëwee léegi naa la ko ok mbëwal maa neex yéen maa neex damaa neex ay wax la yow man ngay wër bi yow laa daal wër ba léegi ba léegi yow gaa maa lay tere na wax yow man ngay use baaw dind ko kon loolu la naw nga waaw loolu jërëjëf loolu benn la faay pharmacie dem naa ba ñëw de léegi lu la wax ñoom. ah gel bi instant yi jox naa ko affaire yi de daa positif de waaye lan. wallaahi daa positif ji bu ma wax loolu waaye. barke rasulullah am na loo xam ne nag il faut ma wax la ko tey parce que keroog ñëwee nga ak xët te comprendre naa la moo tax waxuma la dara mais ji bi indi nga sa bopp problème bu mag a mag a mag non seulement indi nga ko sa bopp mais indi nga ko moom en tant que jigéen parce que yow dara ump la ni situation booy fi mu toll nii dafa xaw a doy waar sa situation tamit pareil imaginez bu ko papaam ak yaayam yégee ay xaritam ay mbokkam yow sa papa mais nan la war a mën a demee yow déjà fi mu toll nii xëyoo gontoo xamante nañ man ak yow keroog bi nga def pharmacie sax man maa la jox loo jëndee test bi fi mu toll nii booy bi bu nekkee en état nii ba nga war a jël ay matukaay yow fan nga jëm kan moo la koy jox te yow xam nga ni pa bu ko déggee dana la mere trop man sa waay laa mais tamit dañuy wax dëgg juum nga trop su ma waxee ngaan ma ay non folie de jeunesse ak genre mais toll nga foo xamante si ni jibi yow loolu warulaa mën a dépasser yenn niveau yi jigéen ak nu mu munti ñëw war nga koo mën a réceptionner dal waxuma la dara mais boo demee bay nekk ak moom mais nga jël say matuwaay lu mu gàtt nga jënd préservatif 300 lay jar jibi 300 test bi ma la jox démb nga def ko 2000 lay jar nga waroon cee bàyyi xel ci loolu au moins mais nga non mais booy juum nga waaw léegi yow instant lan nga ci xalaat ah xanaa yàq ko rek yàq moo fi sës di loolu moo ko sax wax man ay affaire yàq yi nekkul sama domaine de xawma ci dara yow est-ce que xam nga conséquences yi nekk ci yàq déjà yow mi ko yàq am nga problème ñu la ko yàqal am nga problème ka ko yàq am na problème parce que réew mi réewu loi la. waaw baax na mën naa génn merci papa la moo taxoon keroog nga def vidéo yi vidéo sëy alum sëy bi say waaw lu ma ko laaj su may sonal rek ban vidéo moom daf may sonal sérieux daf may sonal dama bëgg a xam lan nga bëgg a xam lu tax nga def vidéo yi lu tax ma def vidéo yi tey foog nga xam ko waaw ok kon dinaa la wax ban jour nga ma romb ànd ak sa yambar bi yëg si teemox disons simple ne xaw ma manqué air xaw ma yaa ngi koy fàttali waaw yaa ngi koy fàttali gis nga mooy gisoo non gisuma ko gisoo man instant boobu noonu maa ngi lay gis toog ak booy ñu may kaañoo jàpp ma kaañ naan ma booy bi mu jël sa kër bi quoi affaire bi métti ma góor laa nag sama xol day laaj yaa ma gën a xam la demee mais comprendre kon naa fiiroon lu neex ah neex
waaw ok léegi d'accord naa da ngaa fiiroon et tout am problème léegi yow nan nga defee vidéo yi comment tu as fait pour le prendre. ñu ko bëgg a xam. kon noonu nga def ba jël ko. bu defal noonu nga def ba yow mbaal nga de. waaye danga na war de man loolu moo tëjoon sama bopp comprendre ma woon comment tu as fait pour le prendre. léegi tijjeeku na. ñum tijjeeku na. tijjeeku na baax na jërëjëf. te même bu dul loolu sax booy bi bu ko yàqee mën na ca jëlee stérile mën na fee jaare bañ a amati doom ba faaw te xam nga ni yow loolu moo xanaa doog ko xañ nag bis boo ko yàqee conséquences yooyu yëpp mën na ko cay fekk waxumal dara mais feebar yu sew sewaan yoo ji mën a ñëw bul sax comprendre ji bi sama waay nga déjà boo ko yàqee faat nga bakkan parce que lu waroon a judd la nga faat man sama wàllu bopp man doon conseiller leen laa lay conseiller jéem cee dem ak dal dem ci ak conscience xëy na mbiru suñ borom la suñ borom a tuddoon ni lii dana am su ma doon maa yow dinaa topp kaa bi def ndànk-ndànk jéem a yóbbu booy bi hôpital ñu xool ko utal ko ay carnet toppal ko biiram bis bu ko yàlla mayee jàmm ak salaam nga xam ne may yàlla may na ko jàmm ak salaam mais entre temps fi mu toll nii jóg jot na lu leer laa lay wax de ndax kenn du la ci dimbali kenn du la ci xel mu rafet xanaa ñi la bëgg mais ba nga jug sa bopp nag léegi jéem a xool loo defi jéem a topp lii mais ay waxi avortement moom bu ko sax xalaat loolu rey la de. mais sa waay man doom ji xamula may problème man doom ji mënu ma kaa garder loolu problème man yoruma samay nalaw doyul yow xanaa ci nga suñ situation kër yaa ngi soo yàq ko moo gën a yomb que may jor doom ji yaa ngi soo xam ne sa nelaw doyul yoroo waaw léegi ba nga xamee loolu la moo tax nga jël booy bi sëlëx ko ba pare yóbbu ko ci état bi am toll ëmbal ko naan ay mënu maa yor doom mais erreur de jeunesse day am loolu nit ku dul juum amul fenn si àdduna bi waaw léegi nag erreur de jeunesse bu amee conscience de maturité day am place foofu day ñëw conscience de maturité bi boobu nag laa lay xelal nii demal nga uti loo def sa doom ji bu ko yàlla mayee jàmm sa jabar sa gel bi sax laay wax bu ko yàlla mayee jàmm nga jéem a xool noo téewee sa doom parce que danga ba nga koy sëllax dafa neexoon wax du neex lu leer laa lay wax de fii kenn du la fi dimbali kenn du xam nga li la war de mais boo nga jug nag jug jot na de lu leer laa lay wax nga may mënu ma ko téye da nga def say affaire ba pare waaw mais baax na dañ ci xalaat bu baax lan nga ciy xalaat jug jot na ngaan ma la nga dama jibi man instant yi damaa sa amul temps ndax bergerie kenn néew fa demal nga jéem a lijjanti sa cas bii en tout cas moom fu mu toll moom boo ma waxee mën naa ci teg loxo mais tant que ay avortement ay mënuma téye sama doom ak ay lii ak lii loolu génne ko sa xel mi de waaw baax na naa la woo baax na leen dégg
am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk dundu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko